Okay sama gars yi ginnaaw li leen ñëw ci suba gi di leen bëggee lu bare di leen wax naka suba gi ba yéen am jàmm bu baax a baax parce que leen indi li nga xam ne moo sécurité routière ci ay xatu xibaar yi nga xamante ni moom lañ jot tey jii ci mardi 19 novembre 2019 ñu tàmbalee ci ki nga xamante ni moo di Marca moom lu mu wax moo di crise fële ci fan moo di ci Espagne daal jamono ji crise bu méttee fa am muy seen équipe nationale boobu ndaxte jamono ji dañ faa bëgg a jëlee kii di Robert Moreno moom daal moo fi war a jóge kuy war a ñëw di Luis Enrique Marca nañu daal crise bu mag a jamono ji moo am fële ci Espagne bu fa jógee dañ ciy teg sport moom lu mu wax aje kan moo di Robert Moreno daal day dem kii di Luis Enrique ñëw ndax am na ku dem am na ku ñëwaat. bu fa jógee dañ ciy teg kii di Mundo Deportivo moom lu wax mu ne Euro Bumba daal lu mu si jublu moo di euro bi daal ren ji di yomb ci nga xam ne moo di Espagne ndax ki nga xamante ni moo di Robert Moreno moom mi qualifié ki nga xam ne moo di Espagne ci Europa League bi moom nga xam ne du jouer li nga xam ne moo di euro bi ku koy àggale di Luis Enrique moo tax mu ne lii di euro bi daal di yomb ci nga xam ne moo di espagnol yi. buñ si jógee dañ ciy teg kii di AS nga xam ne tey di journaux espagnol yi moom saf na sàpp ak espagnol buñ si tegee nga xam ni moom lu mu wax moo di nee ni Luis Enrique à la Eurocopa moom daal lu mu wax moo di Luis Enrique moom moo nar a àggale li nga xamante ni moo di euro bi moom daal moo qualifié mel na ni moo qualifié ñii di waa Espagne ndax mu ngi mel ni dañoo dàq ki nga xamante ni moo di Robert Moreno indi ki nga xamante ni moo di Luis Enrique ginnaaw ba nga xam ne doomam jooju ba mu décédé woon mu jóge woon ci équipe bi ba xam ne Robert Moreno àggale woon ko moom mii di Luis Enrique daal moo nar a ñëwaat jëlaat équipe bi ci loxoom te ma jéewal leen fële ci Euro 2020. bu ñu jógee ci journée espagnol yi dañuy dem ci Seno moo lu mu wax moo li mu indil moo di une bagarre entre Lionel Messi ak ki nga xam ne moo di Edinson Cavani bagarre bu mag a mag bu doxoon ci kii di Edinson Cavani ak ki nga xam ne moo di Lionel Messi ci match bu doxoon ci diggante Argentine ak Uruguay kii di Lionel Messi ak kii di Cavani ñoom ñaar daal xuloo nañ fa xuloo bu méttee ñoom ñaar daal ñoo doon jàppante ci biir terrain bi. bu ñu fa jógee dañuy dem ci journaux bu ñuy wax Mirror Sport daal moom lu mu wax ci ki nga xamante ne moo di Southgate daal moom daal jamono ji léegi Espagne mission bi ko Espagne di waaj a teg moo di Qatar 2022 mu di mondial 2022 daal la mission boobu noonu la ki nga xamante ne moo di Southgate war a Espagne kii di Angleterre war ko sauf jamono ji. bu ñu fa jógee dañuy dem la Casa dello Sport nag moom ci li mu wax moo di ci victoire bu rëy bi nga xamante ni kii di Italie am na ko mu nekk victoire bu mag bi nga xamante ni bokk na ci li nga xamante ni ñoo gën a rëy ci victoire yi mu di 9 yi nga xam ne Espagne am na ko ndam ci match bu dofoon ci diggante moom ak waa Arménie moom daal mu nga xam ne kii di Italie am na fa victoire bu yaatoo dóor ko ci lu toll ci 9-1 nekk victoire bu rëy boo xam ne kii di Italie am na ko ci Arménie nii moom bañ fa jógee dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di RMC Sport moom lu mu ñu indil moo di benn classement boo xamante ni lu mu ci bëgg a wax moo di kan moo ci war a mën a jël lii di euro bi ci diggante kii di l'Irlande bu Van Dijk ak Portugal bu Cristiano Ronaldo ak Espagne bu Sergio Ramos ak Belgique bu Eden Hazard ak Angleterre bu Harry Kane ak kii France bu Antoine Griezmann moom daal loolu la ñu indil kon moo ci war a mën a jël li nga xamante ni moo di Euro 2020 bi bu ñu fa jógee dañuy dem si gën moo di l'équipe lu ñu indil ki nga xam ni moo di wax ji nga xam ne Hazard wax na ko ci ki nga xam ne moo di Karim Benzema moom daal nee na kii di Benzema mooy le meilleur attaquant du monde moo attaquant bu gën a mag ci àdduna bi yëpp ginnaaw ba nga xamante ni Noël def na ki nga xam ne moo di déclaration ne kii di Karim Benzema du mos a jouer ci équipe nationale bi Benzema moom tontu woon na ko kii tamit di Hazard tamit ñëw mel ni kuy tontuwaale Noël ne Benzema mooy attaquant bu gën a mag ci àdduna bi yëpp. ok sama gars yi bu fa jógee dañuy dem ci xam ne moo di RMC Sport moom lan la ñu indil moom ay chiffres la ñu indil ay chiffres diggante kan ak kan kii di Cristiano Ronaldo ak Lionel Messi lan la ñu si indil si ñoom kii di Cristiano Ronaldo am na toll ci 99 bi ak équipe nationale bu Portugal kii di Lionel Messi am na toll ci 70 bi en équipe nationale bu l'Argentine kii Cristiano Ronaldo dugal lu toll ci 100% bi fële ci Portugal waaye 17% yëpp ci ay match amical la dugalee lii di bii kii di
Lionel Messi moom 100% yi nga xam ne dugal na ko fële ci l'Argentine 49% yëpp ci ay match amical la ko dugalee mu nekk ay chiffres yoo xam ne RMC moo ñu ko indiloon fii ci International Foot Info la leen ko doon jàllale ki leen ko doon jàllale ñu gën koo xam ci Assane Ndiaye di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi ndax yeneen information ngi ñëw ak Madiba CR7 ci ay fàttaliku démb yu garaaw ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah di leen wax jaa ngeen jëf.